waaw ndax waaju baax xam nga nit yàlla day am maanaam nit yàlla dëgg-dëgg suñu borom maanaam day xool xolam waxtu wu ne bu ko yëree nag comme ca fekk rek yow moom maanaam bëggaale la yërëmaale la itam xam nga suñu borom daa am ay gaay daa am ay xarit ñoo xam ne wax na ne man aada li waliyan faqad adantuhu bil harbi nee na koo xam ne noonu leen man nga déclaré maa lay déclaré guerre maay xeex ak yow ñooñu it waxtu da yër seen xol kum ca fekk rek kooka maanaam da koy bëggaale moo tax boo gisee ñuy liggéeyal sëriñ su baax si loolu rek la bu yàggee ñu bëgg la bu ñu la bëggee nag maanaam al mar'u ma'a man ahabba waaw ma'a man ahabba mi ngoog xam nga boo gisee yonent bi daa am saxaabi boo xam ne loolu mu ngi saxiix Muslim saxaabi boo xam ne da ko laaj ne ko dama bëgg as'aluka murafaqataka fil janna dama bëgg a nekk yow ëllëg yawmal xiyaama bokk yow fu may dëkk ci àjjana mu ne ko a'inni ala dhalika bi kasrati sujud maanaam léegi yow del del naafila dimbalee ma ci loolu maanaam del naafila de ko bari waaye beneen waaye daa ñëw ne ko kat moom mu yonent bi laaj ko ne ko ma da ko laaj kañ la bis penc yonent bi ne ko waaw loo ko waajalal mu ne ko man de amul lenn lu ma ko waajalal lu may ne bëgg naa yàlla akub yonenteem yonent bi teglu ko ci lu may al mar'u ma'a man ahabba anta ma'a man ahbabta am na riwaaya bu wax noonu anta ma'a man ahbabta maanaam yow ëllëg yow xam nee na koo bëgg rek kooku ngay nekk fi ginnaawam kooku ngay àndal te loolu tegu ci sartu julli yeeg yëpp xam nga teg ko ci ginnaaw bëgg gi am na rek kon yéenay ànd moom waxtu bu ne mi ngi ànd ak yow mi ngo istirda itam ci yooyu la mooy sàkku ngërëmul waaju baax loolu mas na ko jële ca borom Majma'u Zawaid mu Haythami li mu net li wax hadis bi imaamu Tabarani yaakaar naa moo ko net li fi saxiir moo ko net li wax ne dafa yonte bi doon génn am kenn ci ansaar yi xale bu góor la ñëw jël daal yonte bi tegal ko yonte bi sol waaye ba mu solee ba noppi nag yonte bi daja wax ne fekk xale bi mu ko tegalee da caa teg na ko bi abi anta wa ummi utrukni hatta aj'alaha ana fi rijlika dimbali ma rek ma solal la dàll yi waaye da koo tegal na ko dimbali ma itam ma solal la ko yonte bi bàyyi ko mu sol ko ba mu ko solalee ba noppi nag yonte bi da wax ne allahumma inna abdaka hada yataraddaka farda anhu ñi kii day sàkku sa ngërëm kon na nga ko jox sa ngërëm loolu yi te yonte bi moom xam nga lu mu ñaan fa saase rek la ko suñu borom def loolu la ñuy dégg kon ne sàkku ngërëm ci waaju baax loolu dana maye ngërëmul yàlla ak lu mel ne fóon loxo itam loolu ci maanaam saxaaba dañ ko daa defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa keroog ne Ibnu Hajar Asqalaani def na ci wax na ne Abu Bakar ibnul Muqri dajale na ci ab jusu boo xam ne am muhaddis la dajale boo xam ne ëpp loo ñeent fukki xaddis indi na ko ci yoo xam ne am na ci yoo xam ne mën nañ koo sikk waaye am na ci yoo xam ne kenn mënu koo sikk yu tànn la yoo xam ni maanaam yu wér la yu am ak xaddis yu wér yoo xam ne mu benn sikk loolu bokk na ca lu mel ne wafdu Bani Qays masalan bi ñëwee xam nga day ñëw foon loxo bi yonente bi tànkam sax dañ ko daa foon sallallahu alayhi wa sallam te loolu yëmul ci yonente bi rek ginnaawam itam fi mu ne Seydina Usaamatu bnu Sharik xam nga xadisam boobu wax na ne dañoo ñëw qumnaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qabbalnaa yadahu dañoo ñëw foon loxom maanaam noonu li ñu def murid dañ ko tudde sujjóot waaye mooy foon loxo sujjóot moom léeg-léeg gis ñoo xam dañuy dingat waaye maanaam fekk sujjóot dëgg-dëgg ba ñuy aaye mooy bi ñuy def ci julli boobu xam nga nun defuñu ko nun fóon loxo lañ def fóon loxo bi dañ ko tàmm ba da nga ñëw rek teg ko ci jëbi xam nga dañ ko tàmm ba di ko defee noonu waaye loolu dara taxul mu aay fi ne tey mbir nga tudde ko mbir te doonul loola xam nga taxul mu xaraam xam nga fi ne bitéel naan yi bu fekkee da nga ko tudde woon masal naan gi ñuy aaye taxul mu xaraam xam nga boo ci defoon naan gi ñuy aaye tudde ko tur wi nga xam ne itam kenn ayewu ko xam nga ba tey maanaam tur du daganal ba mu xaraamal mi nga moo tax noonu liñ def maanaam day wax ne noonu moom noonu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci ne rek noonu ngay jàppale noonu ci sunna la ne te maa murid ndax sunu sëriñ moom mooy ki gën a dëpp ak yonent bi ci sunnaam sallallahu alayhi wa sallam lan laysa li al yawma haajatun amilu si waqti faayika xafwal qalbi wal badani moo tax kon fóon loxo itam ci vitamine yooyu la bokk ak lu mel ne jonjoog moom laal ko ci ak anam gu mën a doon rek loolu itam mas na ko dégge ci xaddisu Usayd ibnu Xudayr bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii wax Usayd ibnu Xudayr doon waajoo xam ni
ku daa reeloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko xoromo benn bis nag yonente bi ñëw di waxtaan ak nit ñi moom mu ñëw fa nag di wax waxi reetaan yooyu wax yu xorom yi daal yonente bi jël ab bant jam ko ci biiram ne ko noppil bay dañuy waxtaan fu la nga nekk di wax sa wax yi mu ne yonente bi aw jaxtani maanaam li nga ma def daa metti léegi dama bëgg nag te yaane woon ku tooñ nit wala nga def ko dara sañ naa fayu léegi dama bëgg nga may ma fayu ak tas yonente bi ne ko bismillah xam nga yonente bi doon ko maanu ndeysaan ne ko kaay fayu bi mu ñëwee mu ne ko fi moo ko dóor nag boobu solu mu mbubb fii boobu xam nga sama maanaam day deru yaram bi la te xam nga foofu lay gën a safe boo solee mbubb xam nga yonente bi wog mbubbam sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw fóon ko mu ñëw ba tolloog moom fóon ko ne ko nag damaa bëggoon a sama yaram laal ak sa yaram waaw Sawaad ibnu Xusayata ca xaswatu Badr xam nga yonente bi da doon wax ne na ngeen jekkal sàppe yi xam nga bu ñu yëpp bokk fañ taxaw Sawaad xaw a maanaam fa nit ñi taxaw fa yonente bi ñëw ba jege ko jël socc bi mu yoroon ne ko Sawaad jam ko ne ko Sawaad da ngay nekkal ci sàppe si mu ne yonente bi lii nga def daa metti te war na dama bëgg a fayu ndax ginnaaw yonente bi ne ko bismillah mu wax ko lam li kii wax rek ne ko yow bi da nga ginnaaw da ngaa sol mbubb te man xam nga lii ma sol daa woyof dama bëgg nga wog kii bi yonente bi wog mbubbam mu fóon ko radiyallahu anhu ne ko danoo nekk ci xeex taxaw ma dinaa faatoom du ma faatoom te ma bëgg li may mujjalaal di sa jëmm sallallahu alayhi wa sallam wala jooj njoog waaju baax ak lu ma xam nga sëñ loolu moom boo gisee mag ñi moom sëñ bi mujj nga xam nga sax ci njëlbeen ga moom sëñ Mbàkke bu sax boo gisee mu wax ne dafa wax ne maanaam murid yi xam nga dañ xaaj ñetti xaaj wax na nag ñu mujj ñi da cee bari ñoo xam ne ñi mujj ñoo da cee bari ñoo xam ne xamuñu sax li sëñ bi doon woote ndax ne njëlbeen nga sëñ bi daana génn ba dem ca jàkka ja te kenn du ko ku ne fa nga toog doo fa jóg ñëpp ay teggin lañ waaye nag mujj gi nag xam nga nee na bu génnee dañ koy dar ba am na bis boo xam ne génne nañ deretam sax ngir bëgg a barkeelu ci moom xam nga sëñ fi ne daa bëgg di doxantu kër gi ngeereem gi dañ ko mujjoon defal ab barrage boo xam ne barrière ci wetu kër gi nga ne guddi gi bu génnee ca lay jaar nit ñi jonjoog moom sëñ mët Lamin wax na ne am na bis boo xam ne génn na teewul yóotu giñ ko yóotu ni bëgg koo kii xurit nañ ko ba dagg yaram ba deretam génn waaye loolu xam nga bëgg a barkeelu sëñ bi rek la ak xiir moo tax jonjoog waajo ba laal ko ak anam gu mën a doon loolu ci vitamine yooyu la bokk maanaam nit ki bu demee ba fer mooy koo xam nekkoon na tërbiyo ba jóge fa dem ci war na léeg-léeg mu dellu ci sëriñ ba jonjoog moom ci anam gum ko mën a defee fi ne Seydina Abu Hurayra Umayr ibn Ishaq ne wax na ne Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu gis naa ko mu dajeeg Alxasan ibnu Ali doomi Seydina Ali ji ñuy wax Xasan bi mu ñëwee dana ko yow de mas na maa gis yonente bi fóon sa biir bii dama bëgg nag nga dimbali ma mu di sa biir bi fa yonente bi fóonoon ma fóon ko mu mbir bi mu teg dégg nga gémmiñam fa ko yonente ba tegoon ngir barkelu ca loolu moo tax saxaaba yi bul si kër ñooñu ay murid saadix lañu woon ñu am positif a ngi noonu laa lay wax yii murid def yëpp foofu lañ ko royee ca mag ñooñu saxaaba yooyu xadis boobu imaamu Ahmad moo ko nettali ak imaamu Tabaraani ak imaam Ibnu Hibbaan fii saxiixi ak ñeneen bokk na ci vitamine yi itam wax ak ñoom masalan xam wax day lu diis ke suñu ma wax ne wala war na qur'aanan suyyirat bihil jibaalu aw qutti'at bihil ardu waaw maanaam wax fene lu ne mën na ko fene adduna si li ko sos ci wax rek la juddoo suñu ma wax ne kun fa yakun waaw boo dugg ci islam benn baat da ngay wax mu dugal na waaye génn itam boo ko def benn baat da nga wax nga mën a génn fene sëñ bi li nu booleeg moom wax rek la fene waaye li lay teqaleeg sëñ bi wax kaddu rek lay doon moo tax kaddu wax lu dis la lu for la moo tax wax ak ñoom itam léeg-léeg baat yi ñu lay wax dafa am jeexit ju rëy ju muy def wax dara gën ko mën a jeexital am na xadis boo xam ne yonent bi doo xam ne suñu borom doo xam ne ana allahu la ilaha illa ana ridaa'i kalaamun wa ghadabi kalaamun wa rahmati kalaamun wa adabi kalaamun sama ngërëm wax rek la kaddu rek la sama merit kaddu rek la sama yërmaanit kaddu rek la sama mbugalit kaddu rek la wala kaddu lu foor la innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakunu shibli masalan nit yàlla yi rek dañuy am seen wax day am xam nga wax dañuy wax ne Ibnu Atada Shikandari si bi nag noonu guddal jotaay bi waxtu la doon bu dee ci dëkk ba bu dee ci réew ma donc guddal maa ngi leen liggéey te yéen war gën a liggéey ma jeexale foofu kon xam na Ibnu Atada Shikandari da wax ne wax buy génn ci xol
na xol ba mel mbub mun a mel lañ koy solal bu dee xol bu sàggan boo xam ne teewluwut suñu borom du weesu noppi gaa yi waaye bu dee xol bu dund te fees dell ko leer li sëñ bi wax ne wajaal fuy wëda kël-kël yi mu niira xuloo ba xisbik xol bu sëñ Tuubaa bu fekkee dafa moo tax gis nga xasida yi loo ko jàng saa yoo ko jàng day mel tey nga ko gën a jàng jeexit ji muy def ak leer geeg yooyu yëpp fi ne dara du ci soppi ko fi ne ndax xol ba mu jógee tax moo tax Ibnu Atay lay wax ne kullu kalaamin yabruzu min al qalbi wa fihi kiswatul qalbi alladi baraza minhu xol wax ji buy départ ca xol ba mbub ma na xol ba mel mbub mi ni mel la ñuy solal wax ji waaw boo nekkul leer day bëtt nopp bi ba àgg ci xol gis nga gaa yu baax yi ni ma koy waxee lu bari seen kaddu mën naa bañ a bari waaye day bari jeexit waaw Cheikh Abdou Khadir Jeylaan dañoo wax ne doom ji dafa am bis Cheikh Abdou Khadir fi mu waxtaan ci jàkka ji génn doom ji génn waxtaan lu mat ñaari waxtu ak nangam jotaay bépp ne tekk mel ne daal ñii di nelaw ñii mbir mi mel ne Cheikh Abdou Khadir daa génn wax ñaari baat rek es hadal xaal wax joo xam ne wax du sax daanaka maanaam xaal lii seen xaal bi lu ko war a rek jàkk jëpp yuuxoondoo coow li mu doom ji laaj ko waaw man bu wax daan naa ñaari waxtu gars yi moom hadis bu ne indi naa ko gars yi kenn yëngu mu ne ko xol mooy wax maanaam xol wax xam nga mooy wax Fudayl ibn Iyaad bokk ca taabi'un ya waa ne gis nga teer xadis yëpp dañuy bëri am ay xadisam dañ koy nandi Fudayl ibn Iyaad njëlbéenam daa doyoon waar ginnaaw ba nag mu tuub dugg si maanaam moo doon dugg ci kër di fa bëgg a dañuy wax sàcc doon koo xam ne moom da doon dañoo agresseur moom la doon wax ne moom gone sax bu ñu leen tiital dañ ko wax ne Fudayl ngi ñëw wala ñëpp tiit benn bis doon dugg ci kër nag di am lu mu fay jël te seen nag góor goo xam day jàng alquran di julli ci guddi gi ba jàng alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq ba mu jàngee aaya bi Fudayl ba mu ko déggee rek daal dina cëpp suuf ne aana yaa rabbi maanaam daa jàpp ne moom suñu borom wax ak moom alam yaani mooy xanaa jotul waaw xanaa maanaam sa xol nag dellusiwaat fi man loolu la aaya bi wax mu ne ko jot na kay Mbàkke jot na kay dégg nga sunu borom aana yaa rabbi waaye boobee la soppiku ak dundam soppiku mujj nag bokk ci kibaaru Fudayl ibn Iyaad ñëpp dégg nañ ko Fudayl ibn Iyaad itam benn bis buur bi mas na ko Haarun Rashid yaakaar naa la mas na leen a woo mas na leen a woo Sufyaan ibn Uyayna te xam nga de xaritam moo fexe ba yóbbu ko ca buur bi bu fekk moom nangutoon dem ci buur bi waaye man ma ne ko ba yóbbu ko bi ñëwee buur bi xéewal yi bari lool fuqahaa yeeg borom xam kenn ku ne wax waaye Fudayl moom fa mu toog dana ceel rek ndeysaan doon koo xam doon dund ci rus suñu borom daa rusoon suñu borom ndax la weesu woon ci dundam te ne Makka wax na ne aj na ko aj goo xam ne bisu Arafa dañ ko gis mu yendoo toog rek sëgg ndeysaan ba ca ngoon sa nag mu jëkkee yuuxu rek wax ne waa xajilataahu wala xafarta lii maanaam sama kerse gi daal xaw ma fu ma koy waxee ak donte jéggal nga ma itam teewul maa ngi kerse goo xam daal ndax xam nga la weesu ci dundam loolu lay xalaat jataay bi itam daa toog ne ci yàlla ni rek ba mu yàgg nag fekk boobu am Haaruna boobu mooy amirul mu'minin moo jiite mooy buur bi xam boobu réew jullit yëpp benn buur lay am bi ne ba cool yi mu jëkkee ne ko ne Sufyaan ayyuhumul al amir maanaam kan moo ci buur bi ayyuhumul malik ayyuhum amirul mu'minin kan moo ci amirul mu'minin nga xam ne xamewul buur bi Sufyaan ne ko kii mooy amirul mu'minin mooy buur bi mooy kilifa gi mooy président bi mu xool ko yàgg ne ko yow borom kanam gu rafet gi mbiri jullit ñëpp yaa ko gàlloo laqad taqallatta aziman li nga gàllu rëy na waaye buur bi passage bi ay ronkoñam daal sotti ko muy jooy yu métti ab jafe-jafe waaye gis nga xam nga tafi ne borom xam yëpp wax nañ te buur bi xam nga dara yëngalu ko gis nga kaddu gi nga xam ne kaddu gu néew la moo tax wax ak waaji ba loolu it ci yooyu ci la bokk boobu laay jeexale kon Shibli masalan Shibli moo ko Xalaaj moo doon wax ñoo bokk jenn jamono Xalaaj nag bañ ko faatee moom Sufyaan yi ca lañ soppe aw dundin nag moom Shibli moom daa di wane ne moom daa wéradi moom frère de xel daa defe nañ ko fi ñu am maristaan xam nga Xalaaj nañ ko faate daa doy waar fi ne tey ku mel ni borom mawaqif yi
nafar yi gis nga ñoo ñëpp na gis nga kenn xamul ci ñoom dara ay suweek la yoo xam ne dañoo mujj ñëpp laqatuñ waaw subli moom daal di wane ne moom daa wéradi xel bu ñu yóbbu ko ca fa ñuy faje ñu wéradi xel waaye dara jotu ko woon nag moom wax na xalaaj ba tey te nga soppi te nga yii ngay wax te nga ko wayfal bu ko de ndax gars yi bala ñu la fa subli benn waaye daa ñëw ci moom nee na ne ko yow lan moo tax ngay zikr allah te doo wax laa ilaha illa allah Sibli ne ko laa abri bihi badalan loolu de duma ko bàyyi di def leneen amul leneen lu ma ko war a lu ma koy wotteel itam yàlla du ma ko wotteeg len waaye ne ko bëgg naa lu gën a leer li nga wax de des naa leer ci man mu ne ko axsha an uxada fi waxsati alxijaab maanaam wéetaay wi nga xam ne kiiraay yi dañ koy jur wéetaay woowu laa ragal waaji ne ko ba tey bëgg naa lu gën a kawe lii nga wax lu gën a leer mu ne ko nag qulillah summa darhum fii xawdihim yalabuna qulillah ay bi sun mu ngi ci alxuraan bi mu ne qulillah rek summa darhum waa ji yuuxu daal di jékki-jékki tëdd sedd guy daal di faatu mbokki waa ji nag kalaame Sibli ne dañ ko yóbbu ci attekaay ba ñu atte ko tax waaye moo ko faat Sibli biñ ko woowee ci tribunal bi buur bi mi xalifa bi woo ko ñu def tribunal xalifa bi laaj ko waaw yow de ñii dañuy wax yaa ko faat mu ne ko ban de wax dëgg la faatuma ko ruuxun daal di wax nag yeneen i baat ruuxun xannat fa rannat wa duiyat fa ajaabat wa samiat fa anaabat fa ma dambi ana ne ruux goo xam ni daa bëgg yàlla tax mu namm yàlla dégg nga maanaam dégg kàddu gu bàyyi ko kàddu suñu borom xam nga ay bi kàddu suñu borom la nee na ñu woo ko mu wuy ji mu dégg itam daal di nangu kàddu suñu borom daal di wuy ji suñu borom daal di nangul suñu borom wax yooyu daal la wax xalifa bi itam xaal bi dugg ko mu ne ko yow defoo dara maanaam bu la kenn topp xalifa bi daa yuuxu sax fa saaxal xalifa daan na waaw xalifa daa yuuxu daan ne xalluhu fala dambalo kii defoo dara neen ko bàyyi ali ma ko xam ne gis nga kàddu yooyu même buñ koy nettali mën naa bañ a ànd ak ruux gi waaye jamono yi mu koy wax gis nga kaddu gi nga xam ne mën naa faat nit xam nga kaddu ko nga xam ne wax lu diis la lu rëy la mi nga yooyu laa doon jéem a wax nafsu itam maanaam lu mel ne wàll ni ngelaw lu bàyyi ko ci gémmiñu waaju baax fi ne tey loolu lu am la cëslaay itam gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam Salamatu bnu Akwa maanaam nga xam ne doo ñu ko dóoree jas yi da ko wal rek tifli ci rek mu daal sedd dellu fa mu nekkoon ak ñeneen ñu bare bari ci saxaaba yu mel noonu ki nga xam ne kenn ci ñoom nga xam ne bët bi moo yuri ko yonte bi wal delloo ko rek léegi fii boo demee Xijaaz bari na fa ay teen yoo xam ne yonte bi da ca gàllaxndiku rek sotti ca mu doon ndox mu neex yi nag yi def yëpp ci yooyu rek la jógee mi ngi ak bokk ak ñoom xewlu masalan Sayyidna Abdul Mas'ud daan wax ne laqad kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal buñ masaa di bokk ak yonent bi dañuy dégg kàddu sabal gi ñam mi sabal buñ bokkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bokk ñoom lekk yooyu yëpp daal ay taqaat lay jur ci ruux waaw mi ngoog loolu laa doon junj ci sëñ bi man mel na ci guddal nañ man na def ñaan yaakaar naa wala ñaan maa ngi jéggul rek benn lu laaj ndax day mel ne bu ma teewloo day mel ne sol nga ñu lu bari ci li ñu mën a jaar ndax ba jariñu ci sëriñ bi ndax yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mboolem xasaayid yi day mel ne am na ci yooyu xam ne mat naa moytandiku ngir yàqu waa yàqu ndax day mel ne daa mag mu mës a wax ni am na ci yoo xam boo koy def da ngay mel ne ku yor bëy di ko woo yor leget def ci ngooñ wala yu demee noonu di woo aw bëy te sa loxo càmmoñ nga yor ci aw gaynde mu nara bañ a wuy si ndax li muy gis fee mooy tax
loolu nag day mel ne am na ci yoo xamante ne buy ànd ak moom kon ci li ngay wut donte yaa ngi koy wutee ni nga koy wutee waaye am na lu tax ba li ngay doo ko mën a am. amaana yooyu buñ ci mënoon a xam yuñ ci mën a xam. waaw loolu de moom daa mel ni wax ne sëñ bi daana wax ne boole lu baax ak lu bon nee na mi ngi mel ne nga wut sa kaaf def ci say ginaar wala say xëti ba mu fees del waaye nga wut am siiru nag am siiru dugal ko ci nee na boo dee ba tëjji kaaf gi da nga ko fekk am siiru mu ne jaww ak ay dunq waaye doo fekk ay xam nga muus bu dee bay rey ay xët yi xam nga fi ne kenn ku du ko lekk sax waaye day kenn da koy rey ba kuttu bopp ba rek daal di bañ si bi la wax nag boole lu baax ak lu bon nag noonu la demee moo tax lu baax ak lu bon moom ëpp naa boole waaye nit ki itam du mënta taxaw ne man am ma dara lu bon faw nga am ay rëcc loolu moom moog doomu aadama ànd yonent bi jom wax na ne lan yudxilal jannata ahadakum amaluhu maanaam kenn ku jëfam di yóbbu àjjana amul ñu ne ko ba ci yow mu ne ba ci man illa an yataxammadani llahu bi rahmati moo tax nit ki itam faw ay rëcc di am doomu aadama ci moom matut maanaam ku mat moom yombut ci doomu aadama moo tax faaw ay rëcc waaye nag rëcc yu mag mas na ko mooy toom kabayir yi boo gisee sëñ bi lam daa gën a aaye rawatina nga xam ne charte la ci wirdul maaxuus mooy ma bàyyi kabayir yi bakkaar yu mag yi moom loolu moom da nga ko war a moytu léegi yu ndaw yi nag moom ngay door dàq ak ñoom maanaam loo ci yëg rek nga jéggaluwaat fa saase rek ndeysaan waaye ku mat ay mën a yar wala nga wuti am nu muy yar nga yar ko ba tollu ci war koo xew war ko jëfandikoo am xelam du ko may mu jël am siiw doo ko def te di ko tey wax nga dëgg waaw ndeysaan wax nga dëgg waaw loolu la mooy rëcc yi ci njuumte lay diggee du loo xam ne xam nga rëcc moom kenn du ko def te di ko tey léeg-léeg sa bakkan lay man maanaam jamono yi ngay def nag da nga xam ne maa ngi def nag loo xam ne bàkkaar la da nga ko xam Cheikh kii Abdul Karim al Jili xam nga def na ay nii bu gudd ak xasida yoo xam ne nee na maanaam léeg-léeg nga gis ma ci jàkka ji waaye léeg nag nga gis ma nag fa yàlla aaye ko fa ne baytu xoromu la baytu xoromu la nee na léeg-léeg daal moom ma nekk ci loo xam ne moom lii moom yàlla waaye nag waaw mi ngoog waaye nag nee na maanaam jamono yi may def li nga xam ne wóor na yàlla aaye na ko maanaam jamono yooyu sama xol a ngi jooy maanaam bakkan bi man sama xol a ngi jooy maa aw ma ci pexe aw ma kii bakkan bi mën na ma ci jamono yooyu waaw léegi nag mu ne nag loolu nag moo wutale waliyu ak kudul waliyu waliyu moom jamono yi muy def ab rëcc ba xolam a ngay jooy ruuxam a ngay jooy mu am ci rëccu dara neexu ko ci lépp ak aw naqar la koy àndal waaye xam ne lii moom jamono yi mu ko def daal amu ci pexe te bu noppee itam day daal di jégglu nekk ci jégglu nag fi ne léeg-léeg mu am moo tax am bakkaar yoo xam ni man la yóbbu ci yàlla loolu nag loolu la Ibnu Ataa la si ndax fi ne bakkaar bi nga xam dana jural ak rëccu ak xeeb sa bopp moo gën jaamu yàlla gi nga xam dana yëgal dana yóbbu ci yëg sa bopp ak jàpp ne yow ku baax nga mbaa ku gën ñëpp baana li kulli man lahu maqulu baax na ba bismillah anna wasilati huwa rasul baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya alhamdulillahi lasi sarrafani بلطفه عن بدء لسنن أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن أستغفر الله الذي يجري الخدام
بإذنه مما جنيت ومدى أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء أعاهد الله على عكس الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب ولا ستحتوي العقل مسايا ما لم تدم شبرا على الرسايا